gaa yi lépp jàmm ba mi ngi cool su fekk sale bi maa ngi am jàmm ba baax gaa yi tey ñu dikk ci ak li nga xam si ci moo lëmbee ressources sociaux yi li nga xam ne si mooy benn mère bi nga xam si moo nekk ci kaw war ko noonu waaw yëg ci fenêtre exact tey dañu dikk pour am luñ ci nekk dikk pour wax leen ci am nit ñi tamit lañ koy am luñ koy jiiñ waaw parce que liñ koy jiiñ moom moo ko def foofu am luñ koy jiiñ daal et cetera ñu suñu ñu indi leen ci ay leeral am ñu ko si am benn appel bu nga xam si amoon na ci ñu ne kooku ci ay mbokkam la bokk xaaral ñu dem seetaan vidéo boobu noonu te ñëwaat gaa yi wala su ko defee ñu dem seetaan vidéo boobu noonu te ñëwaat pour ngeen mën ko seetaan yéen ñi nga xam si yéen ñu ngi seetaan bu ko teg gaa yi kon gaa yi ñu dem seetaani vidéo bi te ñëw. kon gars yi bu ko defee gis ngeen noonu ni vidéo boobu noonu ni ñu ko doon tegee noonu
kooku ñu yow ci ay jegaleem ñaaleem da bokk te loolu tey kilifa yi tamit neneen loolu kenn du ko jiñ doomu aadama ci noonu la ñuy demee fenn tegalate leen benn vidéo bu nga xam si sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum moo ko defoon ci yooyu noonu waxtaan ci comme ça li ko nit ñaan wax mu wax leen kon ñu dem àndatoo dem seetaani vidéo boobu noonu di ñëwaat bismillah. kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi bu fekkee neex na leen ngeen partagé aimé like yi lii moo nekkoon vidéo bi ñu indi leen ci ay leeral rek pour nit ñi comprendre ne képp koy wax rek safara koy jëm liñ ko vidéo bi kon gars yi